laa bëgg ci benn fukki minute rek nga tojal ñoo ko ndax xam naa ni cheikh bi mi ngi ci yoon wi. jërëjëf Alaaji Mamadou Ndiaye Doss noo ngi lay siyaare di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ni topp ci seen télévision bii di Sen TV ni nga ko waxee wax nga dëgg tey jii ñoo ngi ci bisub 18 safar di bis bi nga xam ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sunu yaakaari teeg ëllëg moom la tànn woote ci di ci sant yàlla boromam wax ni képp koo xam ne mbégam sa mbéga woo na la ci ngir nga ñëw ànd ak moom sant la ko yàlla. bis bii nag ñoo ngi ciy fàttaliku bis bi nga xam ne ci la génne woon Mbàkke Bari tabbi ji ci tukkeem bu tedd bii nga xam ne ci la demewoon ci yoonu géej gi doon liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu it mi ngi amee ci atum Jaysasi mooy 1313 ci gàddaay gi moo ngi tolloog atum tubaab muy miladiya 1895 Serigne Touba wax ni xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar la ko jiitu sax mooy xarajtu yawma sabti saamina rabia safar li xidmatil muxtaari fi sahri safar keroog bi muy génn ci bisub gaaw boobu ci Mbàkke Bari te njëkk a waat ca àllarba ga waaye am ndigalul génn ca gaaw ba mu tolloog 18 safar 1895 tolloog atum Jaysasi 1313 mooy gàddaay gi sallallahu alayhi wa sallama diggante bi nga xamante si nii at mi jullit ñi def na junniy at ak ñetti téeméer ba dugg ca ñeenteelu téeméer ba bala ca fukki at ak ñett mu dëppoog am bis boobee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama joxoñoon ak dikkam moom Serigne Touba joxoñoon nit mission bi nga xam ne moo ko indi ci àddina te mission boobu mooy lan yeesal lislaam yeesal alquran yeesal sunna waaye jëriñ mbindéef yi moo waroon mu ne Touba liman balaxa mi atarabia baxda alfir mooy addis ba Serigne Touba ni lawla naful wara wal kitab wal hadis am na faneen fu mu ne lawla al kitab wal hadisu wa manafixal wara ma bittu fi dunia leylatan wahida lawla al xidmatu wa masalih al ibadi ma bittu fi dunia leylatan wahida bi nu tollee foofu te ci Amadou Ba ma def déclaration boobu ne génn naa bésub gaaw ci Mbàkke Bari tabbi ji ci tukkib géej gi ngir liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam daan ne sama tukki boobu nag li ko sabab bari na waaye ñett rek laa leen ciy tënkal ñett yooyu ne moo yóbbaale yëpp mooy sababu xaybatiya li sabab sama génn gii may génn Mbàkke Bari bisub gaaw 18 safar 1895 jëm ci tukki bii ñett rek la bi ci njëkk mooy anna allaha arada an anala yàlla moo nam mu jox ma minhu ca moom yàlla jaaha daraja joj kenn musu koo am te kenn dudu ko am faaw te nit kat boo taxawee ne ko am naa loo amut wala maa la man pour mu gëm ko faaw da ngay def lu mu mënut baa nga jaar foo xam ne wóor na ko ne ba fa jaaroon du dellu si soo fa jaaree dellu si waat def lu mu mënut boo taxawee ne ko dama sa morom du ko werante moo tax Sëñ Tuubaa nee na li ci jiitu mooy yàllaa ko nar a jox daraja ju kenn mës sa am te kenn du ko am fas ko yéene jaaral rek ci natt yoo xam ne su ko jugee su taxawee ni am naa ko te kenn amu ko kenn dutu ko werante bi ki topp nag mooy wa an akoona shafihan li xaw mi nee na ramm xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yi ñëpp muccal leen ci texee di saggul leen ak texe jariñul ñu jariñu ci kenn dootul sonn mooy ñaareelu point bi waaye waa naa ko ne xaadiman fi daw mi damaa demee ngir liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam liggéey buy sax dakk wala di ko liggéey ba ci réewum dawam nga xam ne kenn mus faa jaamu yàlla njëkk Serigne Touba dafa teg tànkam tukki bi nag bi mu génnee 1895 dem ci tukki bi wooteegul màggal gi moom nag nit ñi dañuy wax sax naan bi muy génn ci tukki bi jëm ci nattu yi loolu wolof moo koy tuddee wala xelum doomu aadama waaye Serigne Touba moom xéewal la ko tuddee dane man na xalayya bil xuruji yàllaa ma xéewale keroog bi nga xam ne dogal na ci man may génn Mbàkke Bari di génn sama njaboot di dem ci géej gi nee na loolu xéewal la ci moom lan moo tax mooy moom jàkkaarloo na ak résultat yi nga xam ni moom lay jële ci tukki bi mu jëm Cheikh Amadou Bamba bi mu demee 1895 xam nga ni bi mu demee ci géej gi 1902 la ñibbi si Sénégal wooteegul magal gi 1902 ci ndigalul yonent bi mu demaat gànnaar dem na gànnaar 2 ba 1907 1907 mu jógee gànnaar dem ci yeen Jolof def na fa juróomi at 1907 ba 1912 1912 nag ci la jógee ci yeen Jolof ñëw njaarim 1912 raamoo masiri ila Jurbel la daala sa sin law haayono serra maa fi sayri maa raamoo nekk na njaarim 1912 13 14 1915 16 17 18 19 1920 ba 1921 ci lay doog a woote màggal gi mu tolloog atum talsasi ci gàddaay gi mooy 1339 moo tolloog ci atum tubaab 1921 kon 1921 la Serigne Touba woote màggal gi njaareem la ko fekk ci buqatul mubaraka 18 safar la tombeeloon bisub gaaw la woon am xar la ci njëkk a defar la ko ay bernde
sin malaay bu soo ko rendi mu digal ko ni boo ko dee defar nag na nga taxawee sama jëmm mel ne maa koy defar nga yéeneel ma ki sant yàlla Serigne Touba bis boobu bii di 18 safar 1921 la woote màggal gi waaye bi muy woote màggal gi nag dañuy day sant yàlla bisub départ ba mooy bis ba mu génne woon Mbàkke Bari jëm ki tukki bi bis boobu la sant yàlla waaye mi ngi ko woote nag 1921 kon sew-sew bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba bisub départ bi la màggal waaye wootewu ko bi muy départ mi ngi ko woote 1921 ca Njaareem 18 safar daal ne nag li mu sant yàlla may keroog ba muy génn ndax moom ba muy génn rek la jàkkaarloog li mu war a am lépp moom Serigne Touba inni bi mag fii xaayantrip fii xattaan wanut fii maxal binaa yi moo tax Serigne Touba daraam béttu ko léegi nag màggal googi nag keroog bi nga xamee ni bis boobu 18 safar jooji am xar la ca rey kenn dong nag moo ko ta feelu ca bis ba mooy Serigne Saliou Mbacké loolu nag la muy firi mooy Serigne Saliou doon gi mu doon Serigne Touba Serigne Saliou moo nettali Serigne Béthio mii borom pénc mi ne ko bis boobu yii ba mu yëgee ni Serigne Touba ren di nam xar 1921 18 safar jooji ca Njaareem fekkoon na ma yor am mburtu moom mi keroog laa wax nañ ma ko defal ci màggal gi ñu rende ko moom it ni Serigne Touba ren dem xar Serigne Saliou rek moo ca rendewaat am xar keneen ku dul moom nag raw na la te booba ci saahir mel na nit tu tànk la woon loolu la muy firi rek mooy li Serigne Touba ne woon lim xaalatil ujjuuru wal masaalihu bi tey wal gis bi inni Saliou maay Serigne Saliou kon loola daa firiwaat loolee moo tax bi muy wax mag ñi sax dañu leen bis bii saa yu dellu see li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem lu ci waay man na ma ko ci defal sant le ma ci yàlla saa yu dellu see nag mooy firi na bii raw na leen kon bii Serigne Touba ko jëf waaye Serigne Saliou feelu na ko ci la muy firi nag mooy doon gi mu doon Serigne Touba bis boobu bii nag la ñuy màggal tey jii ci Touba ak àddina si yëpp muy 18 safar Serigne Touba daan ne lépp lu ngeen am tey jii ak ëllëg gënu jëm bis bii leen ko may Serigne Touba nee na lépp lu ngeen mucc tey jii ak ëllëg gënu jëm ci bis bii la ngeen ci muccee Serigne Touba nee na leen waaye ñee tey jii ak ëllëg gënu jëm ci bis bii ngeen ko jëlee bis bii màgg na màgg goog Serigne Touba nee na yëmul àddina rek waaye àjjana da nga xam ne buñ fa tàbbee amul bis amul weer nee na bu bisub 18 safar ñëwee yàlla dana dolli xéewal ya dolli mbég ma ba ñëpp laajanoo ana lu xew nee na sunu borom moo leen di tontu ne leen tey jii la 18 safar du bisub màggaluk Serigne Touba gi kon bis bii rek moo rëy ba sar àddina jàll alaxira ba tabbi àjjana waa sawara kenn du yëg mbugal buñ tollee 18 safar ndax sunu borom danaa leen bisub Serigne Touba bii bégle tey bégle te man yàlla dama leen di bégale kenn du yëg mbugal kon loolu yi Serigne Saliou moo nettali ne àjjana amul bis amul weer waaye saa yu nekkee ci 18 safar sunu borom dolli xéewale ak mbég ma ba ñëpp laaj lu xew mën leen tey ji la 18 safar loolu rëyaayu bis bi lay wane bis bii nag njariñ li ci nekk du njariñ lool daa tënk pour murid yi rek wara mu tënk pour jullit ñi rek njariñul jullit ñëpp la dëgg la ndax feetu lislaam la feetu jullit ñi la feetu alquran la ndamul nit ku ñuul la ndamul mboolem kuy xeetu rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga ndax Serigne Touba nee na xat fàkka kabla maa dajji jéng yi boo déggee dajji naa jéng yi nag kon jéng amoon na ndax kenn du dajji lu fa nekkul dajji naa jéng yi kon lan mooy jéng yi ak lan jéng ak nun ko jéngee mu ne xat ba sa fat laa giñ naa ni yulli naa ngeen li kon ngeen li yulli na ko te yulli moo gën a garaaw tuur ndax booy yulli bu saa ko defee dara nga di ko yulli da ngay téye ca cat la ñaari cat yi ci taat wi daaj koy juutal rek fëgg mooy yulli mu ne xat ba sa fat la waaye bi ma yullee ngeen li daaj di jéng yi fa ca saase rek ab durru walla nee na lor jógee na fi daw kon lor mi ngi fi woon ndax bu Serigne Touba ne lor dem na kon lor a ngi fi woon kon lan moo fi andi woon lor mu teg ca wan naf xojaa yi indil ko istihnaaful kalam daan ne njariñ daal di dikk ca saase kon njariñ a ngi doog a dikk bayit boobu nag boo ci taxawee day daal di mën a firi 18 safar gi tax ñu daje fi xat fakka kabla dajji naa jéng yi yan jéng la Cheikh Ahmadou Bamba dajji Serigne Touba daa fekk nu jéng yii ma lay limal fekk na ñu jéng alquran Cheikh Ahmadou Bamba fekk na ñu jéng l'islam Cheikh Ahmadou Bamba fekk nu jéng ñooñu l'islam ndax l'islam moom bu ñu ko jéngee rek jéng nañ ñooñu l'islam ndax l'islam bu nekkee ci kaso ku bëgg a utiliser sa l'islam na ma waree faaw nga fekk ko ci kaso boobee kon dañ lay jéngaala ñooñu l'islam fekk na ñu jéng alxuraan mu dëppoog hadis bi yonente bi ne woon badal islaamu xariban waaye wasa taxoodu xariban fa tuubaa lil xurabaay diina ji dafa judd ci tumuranke waaye nag dana dellu jiwaat ci tumuranke bu boobaa texe ñeel na képp ku nangoo ànd ak moom ci tumuranke googee daane diina dana dem ba yegg foo xam ni utiliser sa l'islam téye xalu sawara ci sa loxo moo koy gën a yomb booba nag Serigne Touba lay junju Serigne Touba bi mu dikkee ne foofu la fekk diine l'islam ji nga xam ne bu doon jëmm la dañ koo tënk dañ ko yeew jamono joogi doxatut gisam bi neexatut déggam gi neexatut sawaratut Serigne Touba nee na lu ko def dooley saytaane ak lan nooni l'islam yi nga xam ni alxuraan nee na fii ba faawu rek l'islam du mën a ñàkk ay noon ndax noonu yàlla yi ñooy noonu l'islam haddu wallahi wa hadduwakum wa axarina min doonihim laa taxlamoonahum laa yaxlamuhum Serigne Touba bi mu feeñee moo tinki l'islam ndax nee na yàlla fa bassir sawil islami bii haajilan wa kun
muniran biyal islaama anta muniru ne ko yow yàlla bigalal waa lislaam gépp ci man kon kii naan ko bigalal waa lislaam ci man yëg na ne jamono doon ñu ngi ci njàqare kon bégunu woon mu ne ko bigalal ñëpp nan bég li leen taxoon a jàq na jeex ndax ñëw naa man mi maay sawetaasul islam haajiran def ko ci lu gaaw ndax képp ku soxla ndimbal ku ne ka nga gën a soxla mooy ka gën a gaaw ci dimbilee Sëñ Tuubaa nag mooy chauffeur bi waaye mooy ki nga xam ne cee boole gën cee gaaw te àdduna sépp lay safe mu teg ca lan wa kun muniran biyal islaama leeralal lislaam ji ci man bu Sëñ Tuubaa naan leeralal lislaam ci man nag booba lislaam lëndëm na ndax kenn du leeral lu lëndëmut ndax lu leer ba noppi doo ñëw naan leeral ko waaye yàlla Sëñ Tuubaa dani ko leeralal lislaam ci man kon booba lislaam projecteur lampe bi ko taal booba fay na lëndëm na Sëñ Tuubaa ne ko taalaat ko ci sama jëmm ji ndax man mii maay man na ma dalub lislaamu nañ ma ko teg dinaa ko jaamu moom la seen saaka ni yan ban yanoon xutba ya ak labdaal ya te attanun ko moo ko fop raw gaaye Sëñ Tuubaa ni ko anta muniru yow yàlla mii leeral lislaam ci man waaye alxuraanul karim it ak lislaam Sëñ Tuubaa nee na 18 safar ji di bis bii li ko waral keroog bi ma ne cëpp ci àddina fekk naa lislaam ak alxuraan ñu jéng leen noo xam ne bin ma séenee yëg na ni man mii la leen rasuulullahi batale woon man mii leen yàlla digoon nee na dañoo def ay parental ay tut tànk daw laxasuma faral li yal kitaabu wal islaamu wa hinda jundillahi la ulaamu nee na keroog alxuraan laxasu na ma daw na ñëw ci man laxasuma lislaam daw na ñëw ci man laxasuma nañu ahmadul xadim yow rek lañ yaakaar soo nu teggee loxo kenn dut na ko teg Sëriñ Tuubaa nee na ma ne yàlla li nga bëgg ci lislaam ji bëgg ko ci alxuraan man nga dogal ma man ko te dinaa ko def moo tax Sëriñ Tuubaa ne raafihu bir fahil kitaaba wal furo mahal ahadisi si haay sa buro kon kat fakka kabla daggi ne jéngi yan jéngi lislaam jéngi alxuraan jéngi sunna waaye jéngi jullit ñi waaye jéngi der bu ñuul wala sa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su al fahmi waaye jéngu mboolem nit ñëpp nag ndax jaawastu naasa ila rabbi naasi jaawastu naasa wa ma fi aydi naasi ila rabbi naasi falama wasaltu ila rabbi naasi ahtaani nafu naasi wa kafaani duran naasi jéggi naa nit ñëpp ndax man bokkuma ci nit ñi jéggi li ci loxoy nit ñi nag soxlaatuma ko musuma koo soxla dem jëmmali borom nit ñi ba ma demee ba ca moom nag jël la njariñul nit ñi teg ngi sama loxo man Cheikh Ahmadul Khadim fegal na ma lay lori nit ñi kon njariñu nit ñi ci sama loxo la nekk ma di ko séddale bàyyiwuma kenn amul xaj ak seen Sëñ Tuubaa jëriñ ñëpp ci bis bii kon xat sàkka kabla jéngi yi dajjiku na xat ba sa fat laa nee na yulli na ngëneel yi ni bis bi indil mësta am ngëneel yu toll nii yi màggal indi ci àddina mi ngi doog a xew lu tax ngëneelul yàlla dana ko yàgg dik te nee na bu du woon ak ngëneelam ak yërmandeem dara duna jar walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu la kuntum min alxaasirin alquran nee na bu du woon ak sama ngëneel lu ma gungee sama yërmande ci yéen kon yéen ñëpp ngeen perte loola nag ba ko alquran di wax nekk Sëñ Tuubaa lay junj moo tax mu ñëw ne ajru la si kaabadani niiraanu daane wa ajruhu al xisyaanu wal xusraanu man ahmadul xadim mii maa ngi ngëneelu yàlla ci seen biir ku ma wan ginnaaw ku ne gàcceeg àdduna dal la ak alaxira waaye nga perte àdduna ak alaxira nekk bi yàlla naan walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu la tabaxtumu seytaana illa xalila bu du woon ak sama ngëneel ak sama yërmande ci yéen kon yéen ñëpp ngeen topp seytaane ba mu des ñu néew nekk Cheikh Ahmadou Bamba lay junj ci suñ biir ndax loolee bi mu dikkee keroog la wax ni moom Cheikh Ahmadul Xadim najjayta man biya taxallaqoo maha min ashayaatini fa sukriyat maha Sëñ Tuubaa ne xaataltu fil bahri saytaanan wa kabkabahu xayral wara muttaba fi sababihi tabani kon li dox suñu diggante ak seytaane man nu nekk mooy Cheikh Ahmadou Bamba muy ngëneelu yàlla loolee loolu la ko gën a leeral sax mooy xam nga ni alquran nee na walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu fi dunya wal axirati la massakum fii ma afaddutum fiihi hasaaban asim bu du woon ak sama ngëneel ak sama yërmande ci yéen kon day yéen ñëpp ci mbugalum yàlla ngeen di dund ci àddina bu ngeen faatoo ci mbugalum yàlla ngeen di dekki mbugalum yàlla ngeen di dekki ëllëg yawmal xiyaam Sëriñ Tuubaa daan ne bu du woon ak sama tukki bii ma demoon ba mu waral màggal gii kon yéen ñëpp nasaraan ngeen di doon yor jikkoy nasaraan bu ngeen faatoo dem sawara seen Musaa Ka ni bu du woon ak demam gii wolof nasaraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu kon fa duru walla Mamadou Ndiaye Doos moo dàq lor bis bii moo nu musal ci loru àdduna ak alaxira Cheikh Ahmadou Bamba moo sawe mboolem àddina sépp waaye wana fu jaay bis bii moo nu indi njëriñ loo xam dañ koy jëriñoo ba faaw te du jeex te njëriñ li yemul ci nit yemul ci jullit ak kudul jullit waaye kuy mbindeef rek njëriñul Cheikh Ahmadou Bamba da nga koy yëg ci bis bii ndax lii kun bi kun sarmadan waccaxal masiri yasa jërëjëf Sa Samb li nag mooy avant goût ni ko tubaab di waxee ci li fa war a xew incha allahu rabbi ndax cheikh bi léegi mu yegg si Fatou Sène kon la ñuy àndal rek la ñuy àndal ci njàngum xaside bi